waa kay jërëjëf ñi ngi siyaaraat bu baax a baax sëriñ Mouhamed Kébé di bëgg bu baax ci waxtaan bi ndax da ngay indi lu am solo tey saa boo ko indee rek ñëpp dañuy xam ne moom indi nga li nga war a indi waaye ñëpp dañuy xam ne rek njariñ képp moo ci mën a juddoo te it ñëpp dañuy xam ne it am murit ni mu war a taqoog ab sëriñam ba saa bu fi bàyyi ko ñu man di ko bàyyi xel boole koog ab sëriñam bëgg koo waxtaane te it lii da cee bokk lii ñu defal Baye Djiby ndax Baye Djiby taqoo gum taqoo woon ak sëñ Cheikh Fall Baye góor bala ñoo ñëw ci turu yàlla yi maanaam taqoo gi ndax lu ne day am lu koy waral waaye taqoo gi nga xam ne moom la taqoo woon ak moom ba daanaka sax dégg naa ci sëñ Ndiaga Diop Baye Fall mu ne Djiby maanaam lim daan wax ak sëñ Cheikh Fall Baye góor sax bariwul nga xam ne nee na bu takkee ci lim daan wax ak moom nga xam ne ay kàddu la yoo xam ne moom la daan jokkalante ak moom di ci waxtaan di wax ak moom nee na ñaari yoon la ko mas a gisee nga xam ne kon am murit la koy may dëgg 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 ci sëriñam mooy jëf te tur yàlla wi lu ko gën di jëf amul ndax day lu mat a bàyyi xel loo xam ne ku dëggu newut ci yow mënoo koo def ndax Baye Djiby dafa marqué woon képp koo xamante ne bii tey daa nga ko gis mooy sikar waaye marqué ñi nga xamante ne bii it mësuñu koo gis waaye ñi ngi déglu ay sikaram ndax li ma ci joxe preuve bi ma ci joxe mooy dafa am bis ma ñëw di tijji sama place fekk fi benn taalibe sëñ Cheikh Fall Baye góor ku mag la sax mu ne ma 7 heures ba léegi maa ngi fi toog di la xaar ma ne ko mu ne ma waawaaw lenn rek moo may itteel te ci yow laa ko yaakaare muy ma ne ko muy lan mu ne ma mooy sikaru Baye Djiby Diouf ñaanu sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ne ko machine bi de xam naa def naa ci sikar yu bari xanaa kon comme doon nga toog di ma xaar dinaa fas yéene jeex ko ci machine bi xool ko dugalal la ko yàlla dogalit bi ma tijjee ba pare mu am patience xaar ma génne bagage yi ba taal machine bi damaa dugg ndeke am na dossier boo xam ne Samb Baye Djiby lañ ci bind ma dugg rek gis ñaanu sëñ Cheikh Fall Baye góor keroog bi ma ko dugalalee sant na sant goo xam ne kéemaan la ne ma lu ma lay jox ma ne ko déedéet neel sëñ Cheikh Fall Baye góor yàlla na ko saa borom dolli ay ngërëm loolu rek mooy ñaan gi ma ne ko neel sëñ Cheikh Fall Baye góor yàlla na ko saa borom dolli ay ngërëm loolu rek mooy ñaan gi te nga ñaanal ma mu ne ma nag Djiby damaa yàgg a fekke sikaram muy sikar ma yàgg ko fekke ma laaj ko li nga xam ne yàgg nañ ko faral di nettali mooy Baye Djiby bi muy tudd yàlla ba sëñ Cheikh Fall Baye góor teg ko lampe bi nee na ma laaj ko mu ne ma Djiby da doon tudd yàlla ba teg tur yàlla wi foo xam ne kawe na ndax tur yàlla day toll foo xam ne day mel ni yow mi ci bokk sax sa bopp bi day ubbiku nee na sëñ bi yërëm murit yi daal di génn nag sikar si am fu mu ko yóbbu mu daal di jël lampe bi teg ko Djiby ne ko da ngay rey nit ñi loolu la ko wax ci la Baye Djiby waxee ne barki sëñ Cheikh Fall Baye góor ba ma tegaat lampe bi sun borom daal di dogal lampe ba daal di fay ndeysaan nga xam ne kon loolu kattanu sëñ Cheikh Fall it moo ñëwaat foofu te it kon li Baye Ndiaga doon wax naan saa boo jëfalee sëriñ bi te sëñ Cheikh Fall Baye góor a ko wax sëriñ defarul kenn ki lay defar mooy yàlla waaye yàlla mi la booleeg sëriñ bi saa boo jëfalee sëriñ bi yàlla mooy tibb ci sëñ bi def ci yow sëñ bi yëg ne am na lu bàyyi ko ci moom ñëw ci yow loolu nag dafa daloon Djiby ndax moo waraloon ba